ولما قيل للتلمساني القرآن يخالف فصوصكم قال القرآن كله شرك وإنما التوحيد في كلامنا فقيل له فإذا كان الوجود واحدا شكرا أيوة. فقيل له فإذا كان الوجود واحدا فلما كانت الزوجة حلالا والأخت حراما فقال الكل عندنا حلال ولكن هؤلاء المحجوبون قالوا حرام فقلنا حرام عليكم لي gis nga min ko jëlé ci al-Furqan bayna al-awliya bu Ibn Taymiya lolu du masdar soufi jëlé ko ci Majmu' al-Fatawa lolu du masdar soufi jëlé ko ci Bughyatul Murtad bu Ibn Taymiya lolu du masdar soufi kon wax ji mom jëlé wu ko ci benn masdar soufi mu tekke lii nag mu ne kon nag fa haula innaasi isan ñii idan laysa indahum maa yusamma bil xaraam lu tudd xaraam amul ci ñoom falal uxtu taxrumu ala axiha nee na sœur bi araamul ci frère am walal ummu alal ibni doom ju góor ji yaay ji araamu ko fii diini haula ci diine ñii dégg nga kullu dalika binaan ala aqidatin fasidatin lam yactaqiduhu lyahud wa nasara fii moom dama fiy wax rek Oustaz Cheikh Tidiane Gaye bi mu fi egsee dafa bind hakaza ndax lam yactaqiduhu lyahud ji mu wax ndax dafa waroon a wax lam taataqidha macha allah waaw ndax dafa aqidatin fasidatin lam yactaqidhu samir bi dellu ci aqida bi ba noppi mu góoral ko mais loolu sax man garaawulu ko man li mu wax ci tasawuf loolay sama problème mais lee moom naxu la wahiya anna al wujuda waahid Mansour Samb lii ku ko wax su téeree ko alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah waaw déglu leen may leen ko xalifa maa ngi lay gërëm amul kenn koo xam ni dana bind teg ci marché bi ba pare bëgg am sañ-sañ ni kenn du ci wax al xur xur maa lam yatakallam